dañu koy dooree nag ak ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko ci médiation bi nga xam ne rek jamono bii ñu toll nii mën nañ ne kat mi ngi commencé di jur lii di coow gannaaw nag bi mu jotee ay xibaar ne kat kii di Antoine Félix Diome mi ngi yëgle que ne kat bu fekkente ne rek bëgg nañ jàmm dellusiwaat ci réew mi il faut que nag dañuy nangoo def médiation ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko te ñoom ñooñee xalaatuñ ko di sàkku ci ñeneen pour nag ñu dem def ko moom mii di président Ousmane Sonko xamle que ne kat buggul kenn muy ñëw nan day def médiation ndax nag bu fekkente ne dañ koo bëgg te bëgg ko rek xam nañ direction bi maanaam fi nga xam ne rek fa lañ war a dem ci ñi nga xam ne rek ñoom lañ jàpp ne ñoom ñoo waral fitne ji ni mel muy ki nga xam ne moom mooy président ak gàngooram ne kat bu fekkente ne bëgg nañ jàmm daal di dellusiwaat ci réew mi jërul sax ñuy dikk comme ni nga xam ne rek noonu la ko kii di Ousmane Sonko daal di jot a xamle ne kat bu fekkente ne tey xam nañ kii di dóor kon nag ki nga xam ne moom mooy dóor lañ war a nangu yar bi nga xam ne rek moom la yor di dóor kon nag jëru ñuy kenn di dikk ci buntu këram di ko fëgg pour nag dox li nga xam ne rek moom mooy tànki jàmm nekkat xam nañ coow li fi mu jóge te tamit xam nañ ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ko waral moom mii di Pape Alé Niang sax mën nañ ne moom moo jot a yëkkati kàddu yi ni mel daat koy jottale askanu sunu gaal nekkat moom mii di Ousmane Sonko mën nañ ne depuis boobu ba tey mu nekk ci li nga xam ne moom mooy ay xate-xate nekk ci li nga xam ne moom mooy ay jafe-jafe ba ñu baree bari amatuñ accès sax ci moom mbir mi ni mel nag waral na ni ki tey sax mën nañ ne ay programme yu nga xam ne ñii di waa Pastef waroon nañ koo am dañ koo daal di mujj ajandi ndaxte kat ñi nga xam ne rek ñoom ñoo yor lépp lu dellu ci wàllu communication bu parti bii di Pastef mën nañu ñu si baree bari jamono bii ñu toll nii dajeetuñ rawatina nag di dem di waxtaan ak ki nga xam ne rek moom mooy seen leader président Ousmane Sonko.